ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne lu am. mbokk yi asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi bàyyi xel seen bi di Ngéwël Noble TV saa su nekk rek ñu ànd ak yéen ci seen bi di Ngéwël Noble TV waaye di waxtaan le fàttali mag ñu baax ñi tey nag ñoo ngi jëm ci dëkk bu am solo dëkk boo xam ni ku fa jëm sa lépp day baax buñ ko waxee xel yépp dem ci daaru baaxum ñu nar a waxtaane jëmm ju tedd nar a waxtaane jëmm ju sell waaye nar a waxtaane jëmm ju màgg muy Serigne Gora Bakhoum dëkk ci daaru baaxum gi nga xam ne nii nee naa képp ku fa dem sa lépp baax képp ku fa dem sa lépp jag tey seen bi di Ngéwël Noble TV ndongal Serigne Massamba Diop Sam daay indi lenn ci jëmm ju tedd jooju muy Serigne Gora Bakhoum waaye ba luñ cee ñëw bu dañuy nuyu bu baax njabootuk Serigne Massamba Diop Sam gépp rek di ñaanal baax sunu wasila yàlla na ko yàlla saa borom yàggal ci wéral ko di nuyu ak a ñaanal sunu ménagère Serigne Cheikh Diop yàlla saal borom yàggal taxawaay bi ci wéral ko may ko xéewal ci barke maamam Serigne Massamba Diop Sam ñaanal baax sunu waajur wu góor yàlla ko saa borom yërëm te jéggal ko di sàkku ci mboolem ko xam si ni yaa ngi bàyyi xel rek seen bi di Ngéwël Noble TV fa nga nekk rek nga jotal ñu ak ñaan sunu waajur wu góor yàlla saa borom yokk ko yërmande te jéggal ko fa mu nekk muy Baye Mbacke Faye ci barke borom daaru di ñaanal bu baax sunu waajur wu jigéen yàlla ko yàlla saa borom yàggal ba mu fekkee sunu njariñ ci barke borom daaru maa ngi sàkk koo xam si ni yëg yaa ngi bàyyi xel mas fay Ngéwël Noble nga ñaanal ma saa waajur wu góor yàlla saa borom yërëm ko waaye sama waajur wu jigéen yàlla saa borom yàggal ko fi ba mu fekk sama njariñ ci barke borom daaru mbokk yi tey ki ni waxtaanee mooy Serigne Gora Bakhoum Serigne Gora Bakhoum buñ ko waxee xel yépp dem nag jàmbaar ja Serigne Mor Faasa Bakhoum waaye xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Bakhoum ñoo ngi nuyu bu baax Serigne Modou Bakhoum Serigne Modou Aram Bakhoum di ko ñaanal bu baax yàlla saa borom bi yàggal ko ca kàttanal ko ci wéral ko ba lim fas yi day liggéey ci yoonu maam yàlla defal ko moom Serigne Modou ci noonu la nuyoo bu baax Serigne Lat Bakhoum di ko ñaanal bu baax Serigne bu Bakhoum di la ñaan di wax saa su nekk rek ñoo ngi tàllal loxo yi te naa amin di jaar bu baax Serigne Mass Bakhoum ci noonu la nuyoo bu baax Serigne Mbacke mi xam ñëpp xam nañu taxaay ba am solo bu mu taxaw ci dëkk bu sell boobu di Daaru Bakhoum nuyu mboolem ko xant ni yaa ngi bokk ci njabootu Serigne Gora Bakhoum wala nga bokk ci njabootu Serigne Mor Faasa Bakhoum wala nga bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Bakhoum mbokk yi ci ndongal Serigne Massamba Diop Sam mas fay Ngéwël Noble tey jëmm ji mi waxtaanee nee naa jëmm ju am solo la koo xam si ni ku nekk war naa mën a bàyyi xel jëmm ju tedd jooju muy Serigne Gora Bakhoum mi xam tey moom laa indi ci kër gi di Ngéwël Noble TV saa su nekk rek may indi mag moo xam si nii bu ma ko indee xel yépp dem ci mag ñu baax ñi di lu am solo mbokk yi ki ma indi muy Serigne Gora Bakhoum moo ngi gën a jamono ci dëkk ci Dakar ci Yoff moom Serigne Gora Bakhoum Dakar la gën a jamono ci Yoff ci atum 1850 ci Dakar ci quartier bu naa Yoff ci quartier bu ñuy wax Dengaañ moom Serigne Gora Bakhoum Serigne Gora Bakhoum nag nekk boroom diine waaye mu sosoo fu am solo bokk ci waajur yu génnee ay waajuram di boroomi xam-xam waaye ay waajuram di ñu am solo tey ñu la waxtaane ba léegi maa ngi Serigne Gora Bakhoum Serigne Gora Bakhoum nag waajuramu góor mooy Madoune Mbodj Bakhoum Madoune Mbodj Bakhoum mooy waajuru Serigne Gora Bakhoum mi nga xam tey day indi nañ ci premier pàcc bi nar ko waxtaane ziyaar bu baax mboolem njabootam gépp
waajuru mu jigéen ñu gën koo xam ci soxna Aysa Jaw waajuru mu jigéen u sëriñ Góora Baaxum mooy soxna Aysa Jaw waaye waajuru mu góor mooy Medun Mbooj Baaxum mooy waajuru ki ñu di waxtaane tey muy sëriñ Góora Baaxum dëkk ci dëkk bu am solo boobu ñuy wax Daaru Baaxum waaye waajuru sëriñ Góora Baaxum boobu di Medun Mbooj Baaxum nag moom moo ngi dëkkoon ci Sowal Fadiouth kon sëriñ Góora Baaxum moom moo ngi cosaanoo moom mooy gën a jamono ci Dakar ci Yoff ci atum 1850 waaye waajuram nag moo ngi bàyyeekoo woon ci dëkk boobu ñuy wax Sowal Fadiouth. Medun Mbooj Baaxum nag am na ñu mu bokkal di ay góor waaye am na ñu mu bokkal di ay jigéen moom waajuru di sëriñ Góora Baaxum mi ni waxtaane tey lenn ci ak dundam ci première pàcc bi. waajuru sëriñ Góora Baaxum bi ñuy wax Medun Baaxum nag moo ngi bokk ak kon naa Biram Baaxum ak Jëleen Baaxum ak Salomon Baaxum ak Diboor Baaxum kii mooy waajuru sëriñ Góora Baaxum min tey indi li nga xam tey mooy première pàcc bi di ziyaare bu baax nag njabootu gi nga xam tey ñoo ngi bàyyee ñoo ngi jokk ci waa kër sëriñ Mor Faasa Baaxum wala ñu jokk ci Cheikh Ibrahima Baaxum comme ni ñu ko waxee woon rek di nuyu bu baax ki nga xam tey moo ngi jàpp ci liggéey bi sëriñ Daaru Mbay te bokk foofu ci njaboot ko am solo googu di ziar bu baax sunu ndijaay Góora Mbay mi nga xam tey mooy sunu ndijaay di ko baax lool yar ñu teetañu ban sañ a def lii ñu nuyu bu baax mboolem ko xam tey yaa ngi cosaanoo foofu rek wala njaboot kooku di sa sëriñ comme ni ñu ko waxee ñuy ziar bu baax sëriñ Moodu Baaxum mi nga xam tey lépp moom ñoo ngi koy ziar bu baax Baaxum di la ziare dina ñaanal sa baaxu maam yàlla saa borom yokk xam-xam bi yokk man gi ca barke maam di ziar bu baax nag sëriñ Laat Baaxum di wax sëriñ bi saa su nekk rek ñooy naa amin waaye di ziar baax sëriñ Mbàkke mi nga xam tey ñëpp xam nañ taxawaay ba am solo bi mu taxaw ci bërëb bu sell boobu ci noonu la ñuy ziaree sëriñ Maas Baaxum ziar bu baax nag sëriñ Asan Mbay sama doomu nijaay ak mboolem Abdou Cheikh Ibrahima Mbay Wakana ak mboolem ñi nga xam tey ñoo ngi bokk ci njaboot gu sell googu di kër Cheikh sëriñ Góora Baaxum kon mbokk yi lii la leen indiloon ci première pàcc bi ci bërëb bu sell boobu di Daaru Baaxum kon incha allahu rabbi bu leen bëggee xam kan mooy sëriñ Mor Faasa Baaxum bu leen bëggee xam kan mooy Cheikh Ibrahima Baaxum waaye bu leen bëggee xam ci jëmm ci sell ji ñu waxtaanee muy sëriñ Góora Baaxum da ngeen di abonné ci seen bii rek te xaar incha allahu rabbi dana jën defal waxtaan yu am solo waaye dana dem ba ci dëkk boobu di Daaru Baaxum wane leen nag liggéey ba am solo bi nga xam tey mag ñu baax ñun liggéey na ko fa kon mbokk yi nan boolewaat xol yi tàppeet xol yi te yéen di jàmm da xam ne juróomi jàmm rek moo fi xaj kon jërë ngeen jëf. Wende Borso Njaay o wende Borso Njaay demba ngañ wa faale jàng ku jàngaan bo mokkale ber sa daara